rek ëmb bi dafay yàqu. waaw kuy ëmb muy yàqu nag cause principale bi ci njëkk te jiite lépp mooy wàll moo tax tey nag dina am lu ma ci maye loo xam ne day dindi ki nga xam ne day ëmb ba noppi ëmb bi di yàqu. rab rek ka koy def nag da ngay dégg sax ñu naan jigéen bu amee faru rab bul tëb dugg ci sëy bi moo tax sëy léeg-léeg nga seet ko mu taxaw wit nga xool nag ñoom ñaar seen tabiya ba xam ñoom ñaar ànd rek bu tabiya bi àndee rek boobaa nga génnee sarax bi. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. di wax ñi dañ seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné ci suñu chaîne muy wax si xam-xam mu ngeen bës kii de notification nga xam ne saa yu vidéo duggee incha allah rabbi dañ koy seetaan. di la wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon ñëw rek si suñu commentaire yi nga xam ne ñëw na fii kii dafa ne moom dina faral di jël ëmb sax waaye saa yu demee ba am ñaar wala ñetti weer rek ëmb bi dafay yàqu. waaw kuy ëmb muy yàqu nag cause principale bi ci njëkk te jiite lépp mooy wàll moo tax tey nag dina am lu ma ci maye loo xam ne day dindi ki nga xam ne day ëmb ba noppi ëmb bi di yàqu. rab rek ka koy def nag da ngay dégg sax ñu naan jigéen bu amee faru rab bul tëb dugg ci sëy bi moo tax sëy léeg-léeg nga seet ko mu taxaw wit nga xool nag ñoom ñaar seen tabiya ba xam ñoom ñaar ànd rek bu tabiya bi àndee rek boobaa nga génnee sarax bi. bëy la waaye du ma wax couleur waaye buñ ko defee ba noppi da ngay gis ndaw si fan yooyu ñaari fan yooyu day mel ni lu wopp waaw yaram bi day diis mu sonn torop sax fan yi waaw bu nekkee ku nooy bopp lool sax mën na tëgg. dégg nga boobaa nag boo ko defalee sarax bi ba noppi nag waa ji doog a dugg léegi nag da ngay gis ndaw soo xam ne day am rab kenn du ko defal sarax kenn du ko ci defal dara ñu koy si seetaan ak noonu. léegi nag muy dem ba mujj gi di ëmb muy yàqu rek di ëmb muy yàqu gis nga ni ko rabu ku jigéen ki di defee. noonu la ku góor ki war a xoolee rabu boppam ngir muy mën a jël ëmb ñàkk a jël ëmb rabu ku góor ki mën na ko def mais ëmb mu yàqu moom ci rabu ku jigéen ki la. beneen it bokk na ci jigéen bu ëmbee dafa am yu baree bari dañ ko war a maytu. dégg nga mu bañ di ko arrivé waaye yow jigéen mu ëmb fu nekk mu teg fa tànk lu nekk mu laal ko. ndax am na yoo xam ne nitu guddi mën na koo sànni ci moom mu jural ko yeneen jafe-jafe. dégg nga kon yooyu na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax a baax li ma la ciy njëkk a may jigéen ju ëmb wala faatiye juróom-ñaar moom ngay bind ayatul kursi 9 fois. mu takk ko def ko jàllale. mooy wii lay def. dégg nga waaw am na ñu koy boole ñu ci boole reenu bëtu jaan. dégg nga mën nga ko cee boole bu la neexee nga bind ko noonu rek def ko jàllale. xam nga lu tax ma ne la jaru cee boole ndax damaa gis góor goo xam ne moom rek la ciy bind. du ci def sax reenu bëtu jaan. te man buy ànd ak reenu bëtu jaan laa xamoon moom loolu rek la koy bindee jox la nga dem waaye paa yi dañuy am iyaaba lool kon. def si reenu bëtu jaan. dana baax lool. ku ëmb it nga bañ ëmb bi tuur wala mu yàqu ñu bindal ko allahu sam xoloo si. ñu bindal ko juróom-ñaar yoon lu rab bi soxal du këpp ëmb boobu. ëmb boobu moom xaw ma lan waaye dana rab. waaw te nag man dégg naa sax yenn si mag ñi nee nañ lu ci ëpp sax doom ji góor lay doon. waaw kon jigéen bu ëmbee rek bindal ko allahu sam xoloo si. dégg nga daal di ko koy defal jàllawle mu takk ko. dégg nga doo def yaa sam xoloo si am na ñuy def yaa sam xoloo si rek. mais allahu samxanoo sin ngay def. dégg nga léegi su ko defee mu def ko jàllawle dégg nga samxanoo sin jinne la waaye jinne joo xam ne jullit la ba noppi dafa am doole. dégg nga mag ñi sax nee nañ day siyaar saa su nekk xeer ba nekk ca Màkka. muy xeer bi ñëpp di fóon xeer boobu xam ne àjjana la bàyyi ko xam nga kon jinne bu sell moom. dégg nga moo tax moom lépp loo ko woon ak mu wuyu si la dégg nga. moom moomu it noonu la mën a noonu la baaxee ci ay mbir yu bari samxanoos moom. kon képp koo xam ne am nga jabar muy ëmb bi di yàqu demal ci sëriñ ñu daara bu la gën a jege. dana ko mu bindal allahu samxanoo si 7 fois mu takk ko bu ko neex mu ubbee ko faatiha tëjee ko salaatu faatiha. bu nekkee nag ki nga xam ne tey jii du jullit waaye ñoom dañoo am ay xàmb ba noppi fonk ko. moo xam chrétien la moo xam
du julli daal ay moo xam it cedd la. waaw du julli waaye ñoom dañoo am xam ba noppi fonk ko. kookaa day ut juróom-ñaari ginaar gu nekk mu jox ko ab tur boo xam ne méngoo na ak turu xale bi li ñu ko yéen tuddee. juróom-ñaari ginaar. juróom-ñaari ginaar. ju weex wala amul couleur bi lu amul solo. amul couleur bu xonk nag moo gënoon. moo gënoon nga jox ko turu xale bi. wala nga dem seen xàmb ñu wax la ban sarax ngay génnee xam nga am ñoo xam ne bu ñu ëmbee rek dañoo war a génnee mboq. xamoon naa ci benn ndaw. ba mu fi ñëwee expliqué ma ne man ba ma ëmbee damaa dem ñu ne moom mboq laa war a génnee lu ko mooy ëmb bi day yàqu waaye dama ko bindal yàlla def si xéwal ba ëmb bi yàqu. dégg waaye doom ji du judd du doon laago. dafa am yoo xam ne boo ko bindalee jigéen doom ji du judd mukk di doon laago da ngay gis sax mag ñi ne bu lekkee doomu dimbali. dimbali bu tooy mu lekk doom bi dana am doom amaat doom te du am benn jafe-jafe. macha allah dégg nga waaye mën na jafe ñu ne. dégg nga ki nga xam ni dafa ëmb mu fexe ut fuuf wis ko ci ron lala di ci tëdd ëmb doom jooju du laago. fuuf moom gars yi dañ koy laajte ci question yi moom mooy lan. sungufu fuuf garabu fuuf garab la. garab la dégg nga soo demee ñi jaay garab nga ne leen ñu jaay la fuuf. fuuf dëgg sax. buñ ko jëli woon léegi ñun ñëppay ci sowli fii. waaw seede ko garab gi moo baax. dégg moo tax bu utee sungu fuuf kii ëmb nga bañ ëmb bi yàqu nga wis ko ci ron lalam incha allahu rabbi ëmb bi du ci yàqu. sa ron lal boo ca wisee fuuf wala tagat gi nga wis ko di séq ak sa soxna jinne du dox seen diggante. waaye na nga léemu bu mu la jaay naan ba doo léemu. waaw jinne du dox seen diggante ak lu dooleem bari. buntu néeg boo xam ne ñu ngi fay wis fuuf dafa dugg. waaw dégg nga lii di foofu ak pama moom jinne waxuñ ci daara. duñ ko jege. dégg nga da ngay gis nitu guddi bu dafa am garab yoo xam ne ci loolu rek lay dox. gis nga foofu jinne amul lu ko ci man golañ amul lu ko man ci jinne kii kële mu tëddati waay kii waxte jàggale woon naa ko ci garabu ndaw waaye dina ñëwaat ci bopp bi li ci nekkandoo moo bari dégg nga waaw bu nekkee garabu kii moo tëddati garabu xareñ dëmmul amul lu ko ci man kii garab gële nu mu tuddati garabu kii amul lu ko mënin moom it nu mu tuddati kati jànku amul lu ko mën ci dëmm. kati jànku même. waaw xeetu dëmm yi. moom noonu mooy tëllëx laay. am ñu naan ko feex moom it noonu la baaxee ci dëmm tey jii moom boo ko jëlee boole ko sebet bu di ko sangoo sëñ bi loolu beneen mbir la. ku dëmm jàpp lool sëñ bi loolu amul lu ko mën. dégg nga wala nga boole ko reenu déemu bukki. nga jël feex. réew déemu bukki ak kii nu mu tëddati xare waaw nga boole kii déedéet kati jànko feex reenu déemu bukki nga boole mën nga cee def sax xareñ bu la neexee waaw du ci ànd waaye bu la neexee mën nga ko da koy gën a safal rek dégg nga koy sango ku nitu guddi jàpp ba mu ne làcc boo ko sottee mu jug masha Allah waaye nag bu ñu bàyyi mukk di bindalu kursi waaw boo gisee sax mag ñi tey nga ñëw ci ñoom bu rab bi tëwee ba të bu ñu bindee ñetti kursi yu juróom-ñaari kursi yu teg xaatimu Suleymaan indi juróom-ñaari laxa jaakum jox la nga sangoo rab bi tëdd boobaa nag ñu dem nag ci asmaawul bërkooti waaw mooy bërkatiirin kariirin ma yooyu bu ñu ko fi tudd dégg nga 28 tur la am na ñoo xam ne 27 lañ ci wax waaw di ci balballu te def man 29 la sax benn bi du gën ko comme nii boo lii ni wér nga benn bi doo ko ci boole. waaw kon nañu yem foofu balaa ama ceele ci de. dafa am benn waaye bu ma woo di ma laaj tan bi. bopp tan bi indi rawaan ma ne ko man keroog la ma ko waxloo ci bis xaw ma ko sax. dama ko caa wax ba noppi man foog naa ni musuma ko wax ci émission. waaw daanaka ba may xaw ma jour boobu lan moo ma jàpp ma wax quoi. des fois kiiwu émission bi mooy. jërëjëf da ngay dem ba émission bi mooy kii waa. yëbbeeku te doo ko def. waaw kon loolee da ci am. dégg nga moo tax ba mu ma dalee noonu ku ma ko woo laaj ma ne la waaw da ngaa mën di ko daa am secret yoo xam ne kenn du ko joxe. da koy liggéey sa secret bopp la. dégg nga wala nit mooy ñëw tarbiya la. waaw am yenn yoo xam ne dañ na ko ci yow. nga wuulu ko nga xam ne kii du tasal secret. ndax baatin gis nga am na noo koy nëbbee mu mel ni Jakarta. circulation du ko téye. waaw am na noo koy
joxe ndax xaalis am ñoo xam ne xam nga lu leen tàddeel jaay xam-xam. am nga nit mu ngi wër tuur nga ne ko 500000 200000 day neex ba commencement bi. waaye loolu jaar-jaar la faaw nga jël ko nga teg ko ne. nga liggéey ngay liggéey jeex na. nga koy liggéey. macha allah yal na yàlla barkeel. amiin amiin jërëjëf monsieur Moussa. amiin amiin juwaale bi moom xale mun na koo jëlam ndax ci question yi am na kuy laaj ndax juwaale bi xale mun na koo jël. juwaale bi mag nag moo gën a. mag moo gën boo ko joxee moom sa doom moom toogal di ko xool mënuloo ko dara. waaw te léeg-léeg nga am doom da nga koy bëgg a yilif. waaw dégg incha allah te it boo dalee ci kawam it gaañu moom képp ku ko am kilifa lay doon. moo tax ñu koy éviter comme tey ji bu nekkoon papa ak papa ak doomam. dañ naan ko moom na ko jël utal xale bi tëkku bi tas. man it bu ñu koy digal naa ko digal loolu. voilà merci jërëjëf. adresse boobu moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca. bu nekkee xale bu am jom. dina ko laaj xale boobu mën nañ ko jox. xale boo xam day doon a départ. ndax xale bopp la xel la. waaw da nga gis xale bu am ambition kooku mën na koo jël. macha allah ok jërëjëf adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni mi 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen ñaan rek bu leen fàtte bës cloche bi ngir abonné suñu chaîne di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.